fay na len jam ba ya ngam jam ma ngay sant bu bax mar le so wa dafa leer ñu no paré ngay xamni mar le ndanan la mu yag beure don champion yi bokon ci geejo way ñu jek jek gis mar le stand by lan mako war wa lepp rek muru borom bi la ay xalé lan ay borom jom lan ñi ngi gor gorlu borom bi nu mu ñewé rek des fois da ngay xamné xam nga dogalam la mais dal ñi ngi waaj la 14 ñi ngi waaj la 14 te gëm na né inshallah li yalla maye bu ko jël dina am ndam bu nexé la 14 la 14 pikine geejo way wa pikine geejo way la dañ koy duma dañ koy daan inshallah gi nga sokk dim tok non lolu dara lolu mom yaakar na lolu jaaxaluma ci mbeur sokk dem voyager dem maroc ñew nga dem maroc ñew ni la nga fa gis lepp wax nan lako beureube bi day pikiru lan mo waral lolu non beureube day pikiru mom ku ko xam xam na day pikiru mais lolu mom la concerner ñun liñu concerner moy suñu état de forme ñun doole intérieur rek lañ soxla soxla wuñu yaram bu reuy soxla wuñu leneen ndax amna lo xamanteni ni tay boko xëccé sa bop it après sonal sa yaram la quoi ndax yaram bu xëyé mag rek juddu barafatul comme nima koy waxé mais mom beureube bi dafa dem Maroc liggéey contre franc té indi doole ju woor nga dem niko la nga doon liggéey baxul ndax da nga doon pikir lolu fan nga ko tek wa mais li ma wax rek xam nga tay man buma neexon indi poids bo xamanteni ni mën na tollu numa neex ndax suma yaram nangunako te pikiri fofu neena la 100 dirham yi mi ngi nek 6000 fi comprendre nga lolu amul ñu intérêt ñun li ñu amal intérêt moy liggéey liggéey bu jaar yoon comprendre nga bo buñu taxaw ñu xamné ki dole intérieur la indi nanu len lo xamanteni ni lu ko may yaram la wala dara soxla wuñ ko sax pikine geejo way le 1er janvier pikine jaar len yarax ngeen wara defar retour mu doon retour lan lay waral lolou wa inshallah rabbi retour bi dañuy ñew rek japp waji duma ko daan ko parce que ndam li wa geejo way ñoko soxla tay marle beurelul bopam kasse re beurel wa geejo way kon li ñi ñaan moy ñew japp waji duma ko daan ko inshallah la 14 bu nexe yalla est ce que marle beugou de jëlal bala gay revanche non lolou du revanche comprendre nga lolou limu doon moy xam nga pikine la ak geejo way mais du revanche quoi boy ñaan mo daan bala gay soko dan pikine mo mujjé victoire inshallah la 14 duñ fay am ndam bu nexé suñu borom paré nga yeen ñaan ngeen ni runkum dajé xex bëré lolou mënu sé ñaax lolou fa mo am waji néna dalay japp humilier la dem fekk la fi nga ki mo cadré la ba bañ ag ci buñ ci agé lepp dina lèr marlé di bërentaan ñu da gis mbarlé di bëré nu nek est ce nga paré nga pour jour ba deugal sa bop marlé musul ñew ci geew ta deugalul bopam kon damay deugal sama bop ci katonu suñu borom kudul sokku sax buma taxaw ak mom damay deugal sama bop waxuma la ak mom as a poids poids bi a poids bi yene ngi gis han yene ngi gis bu re doole mom ci poids la nek mom la 14 dina lèr bu re doole ci newi rek la nek la 14 dina lèr inshallah mobilisation bi ñi ngi waaj comme ni ñu wara waajé rek wa ñi ngi waaj bu baax te inshallah rabbi la 14 bis bu ñëw dinañ xamné lepp dëgg la jaajeuf fra néna de ki sokk néna bi passé da duuy bam fess wa biiri ñëw nak moy raw wa biiri ñëw moy raw inshallah yalla baxna kon ñu xaar xex ak bari inshallah jaajeuf mbeur na xex bari jërëjëf jaajeuf marlé jërëjëf jaajeuf ba ya ngeem jam ba am jam baaxa baax sokk mar marlé mën fukkum est ce que du wax jone ci tous les côtés bokuñu sax ñom ñaar la ilaha illallah bu samedi joté nga xamni doomu gaynal du jur mus barki mam serafal ta bi nga faré rek geej way lan la fay soko yagna ko sétane yagna sétane marlé de goma rek man ak marlé man ak mom xalé ba ni ñu toll ni ñoy and petit ba grand sama doomu nday la soko yagna ko sétane marlé bi mu beur ak naru sokas soko mi ngi fo won waaw te dafa wax ju neex rek nga ci wax waxuma ci wax ju neex rek soko limu fokk ak limu yaakar lolu amul nan la fokk mom dafa japp ne marlé bu arbu ne prip ci ay tankam lay juk te samedi la soko de xamni marlé beureugul ci lamb limu wara ci mbapat dafa ko sax ci lamb nan la woné ci mbapat war go indi ci toj geey way ba mu daj lolu yeen deg ngeen ko ndax fay ya nga deg ñukoy wax marlé geey way moko rajaxé ponga li fi nek yeb teural gis nga poids bi sokku sokku du deureum deggo li mala wax xana yow sokku amul dawul sunu yaram yen ni barki mam serafal mbeur sokku neena da koy jaay doole dan lolu waxi saret la rek adversaire yim doon beurel ak marla du ben marla dakh beure fukki sokku nga ni barki mam serafal ci cadre lamb la la wax bu lamb fenul marle mo dakh beure fukki sokku dimanche bu ne runkum dajé wara xex baga lo musul gis ci aduna de go li mala wax di nga gis beure di nga gis xex
té soxu limu yaakar foko lolu amul moy lan mom dégo ko ay ko jaay doole daan wa lolu la waxi salaire la rek dama la bu samné mu xamni doomu gaay du jur mous barki mam sera fall kiko meuna kiko jëm bokul ñu xaar la ko won préparer affaire mafia bi ni mafia baay ni gisoo alba bi mi ngi bo yaay zelé di bégué waxtaan foré bokku nday bokku baay té ni lañuy démé estat ni lañuy dané fi lañuy ni victoire bi fi ni ni ngay ñëwaat samedi ci carton yalla ñu fété ko fi la ñëw laaj la yow bo ñëw nga dégg lo musul dégg wa jeexna waaw mayam jam ba lu dekk bi wax ni ne rek yaay nice ak ñu yam rek yama may marlay so ah yo lol da ngay xalaar wala da ngay laaj damay laaj marlay paré na ba paré lepp xam nga lañ xaar jour ba ñew rek sokk ko ruuy ko naan est ce que nekul wax ju neex rek li ngeen faral marlay hi yow marlay xajul ci sonko sokk na yewit yo sokk nim to ñun titu ñu lool dañu entraîner ba deugar waaw kana dama jakarlo ak mom ni ñun daan nañ ba paré victoire bi lañuy xaar ñoo fété ko dimanche bi passé dañ leena daan ngeen ñew geejja way pikin daan geejja way lool du dara xola lool lu warona am la amna ba paré waye bi mom may ñu wa pikin dara kenn duñu daan ñaar yoon wa pikin neena ñaanu ñu leen dara yeen ñun tamen may ñu leen dara sopp de nim tol neena ñu mo jaaxal wa geejja way ñe ñun titu ñu lool xana ni jigon ni fi moy alba quartier marley 2 amul seral béré daan ñibbi fi am lu ngeen woté ñun jigen ñi ragaluñu mag yi ragaluñu maire yi ragaluñu ñi ngi ni top ma sokku neena day japp marley neewal ko doole jaay ko doole daan ba day wax lu ko neex koku day wax lu ko neex rek waye bu jaakarlo ak marley dootu wax day xaar numuy xaaré sokku nim tollu nga ni day xaar waaw xam nga lan motax muy xaar numuy xaar suñ toll ni mom nan na ay ruuy ba def ni ñun dañuy entraîner deugër kecc nga ni waaw ak pikiri pikiri ha pikiri ha togal yow so marlé pikiro marlé xol ko kaw ba ci souf ñun naturel naturel ngeen wote kessé entraîner dox ci meex mi ba deugër yëkëti ci wéñ yi ba dëgër ñu lan lañuy xaar wa dara ngeen wara dem estade pikine pikine ngeen jëm de yeen ñun pikine lañuy jëm dëbb ko ba mok rumbax mok rumbax lañ koy dëbb wa pikine xaar leen ñu wa geejë way nga ñëw bu leen tit sokku neena day duma marlé wala marlé duma ko waxu fan sa ngay wax yi waxu fan ma dama xam suma mbeur moy kan moy kan marlé 2 amul ragal xalé bi xew ci jamono waaw béré daan ñibbi loolu lañ soxla ya da amel di ngeen gëja am victoire la ñun biñu amé ñun ci victoire lañ juggé sokk mo gëja am victoire motax muy ray bopam ni motax combat bi jaral ko lu ne wa loolu lako jaral fim tonni waye lu ko jaral rek ben jaral nañu fukk ñun paré nañ yeen wa salon bi sax da ngeen ni dem eh yow loolu salon marlé 2 amul ragal ñeppay dem ñeppay dem té salon bi li ci neex dafa am ay goor am ay jigéen nga ni waw may li ma ngoy dog gis salon bu am ay goor am ay jigéen salon bu am goor waw lañ ma lan mo lan moko waral voilà premier salon mi ngi ni bi moy salon jigéen ni deuxième salon ma ngi né bé moy salon goor ñi goor ñi luñ fay def xana liggéey buñu liggéey ba wacc ma tégal leen ñu noppalu lu ñuy liggéey ñam ñi ku nekk ak sa métier ñi maçon ñi tailleur ñi menuisier métallique lu nekk daal ni ñi ñew kam si man mom daal buñu liggéey ba wacc dañuy ñew fi gontu si gontu si rek daal da melna amna ñuy sil de di ongol dan amna goor ñuy sil non duñu lool mom duñ ko def mom non amna xalé yu goor yi ci mëna def sil def mëna def ongol non lool mom jangaluma leen ko nak dama bëgg xam nga rek yaam gëna xam may deugër ndax ñun ñoy wa marlé 2 mais geejë way amna lepp lepp la am lepp lepp amul pour marlé rek la 14 lan moy xew mobilisation ñe fi né xola estade ba dama yëgal sokk bu yéxé ay supporteram ñun ñu fessal ko del tok nañ ba paré yow paré nga pour ñe yow
di nga def jinn ak body dem day xol xam nga man mère la wa yow mère sama jinn lay sol tek sama body tek sama ngam mar le do fan la lay fek ci suba gi fan nga may fek keur keur mar le do lay waji fi lay commencé ce salon bi togg sama ndeki yegg keur mar le do yegale ko estat ñu dañ ñu ba di may Wow, jeexna sokku dañ koy sokku ba pare wal ko ta tay ko duñu jaaxal ay da xey la la bo sokku wal ko tay bo do la jaaxal ta tay be sad la ce geño way daw dara ah tous ah commence ko mala ñoko mom da melni da nga bill bi la yow ñu ñoo jigenu mar la bis ba rek ñu paré nañ gis bu lañuy xaar jëw suñu victoire ñoo fété ko mu neex Marle sok wa yo lol diexna ñun paré nañ bi jour bi lañuy xaar lol du combat suñu victoire lañuy jali ñew indi ko diexna wa kon ñing lay xaar ñun paré nañ merci soku ci sou male tikaw soku ci sou male tikaw soku ci sou male tikaw du ko sokku wal ko tay ko dina jaaxal dugul ku ko sokku wal ko tay ko dula jaaxal dugul ku ko sokku wal ko tay ba duñu jaaxal mar la sokkal mako gi jeer mar la sokkal mako gi jeer sokkal mako gi jeer sokkal mako gi jeer sokkal mako gi jeer